te wursu dem jeexu ci ko suuf kon nak ne nit ñi nañu ragal yalla te ut ut bu rafet rek sokkal bu la neex way da lu wone bes di gen tago defal lu la neex mais dañ la koy fay de
kon nak neen nit ñi nañu ragal yalla te oud oud bu rafet rek soppal bu la neex way da lu wone bes digeen tago defal lu la neex me dañ la koy fay de.